grand frère nii la war a def tey. c'est normal. Double. waaw gannaaw bañ sant yàlla julli si yonent bi ñu sant suñu ñaari waajur xam nga di nuyu assistance bi di nuyu ñu fi teew ñëpp di nuyu promoteur bi xam nga di ko ñaanal jàmm di nuyu ñu fi nekk ñëpp avant tout tey suñu xol moo neexul parce que xam nga suñu frère bébé Diène dañuy lancer benn message quoi di ko ñaanal xam nga nattu bi dal si kawam. métti na waa Ndakaaru yëpp. boo xoolee tey jii nii xam nga loolu moo tax xam nga amuñu sax mbégte quoi pour yëngal wala pour def dara parce que li ko dal dafa métti. dëgg la xam nga ñu koy ñaanal aussi tamit yàlla teggal ko nattu yi xam nga. métti na képp ku nekk Ndakaaru rek. am nga lu la naqari ci bësam bi ci li ko dal. ñu koy ñaanal yàlla teggi ko xam nga. mu delluwaat ci ay activité am. di ñaan aussi tamit xam nga waa axlu làmb aussi tamit ñu def ci ay jéego ba yàlla sotti ci ndox bu sedd daal. macha allah voilà. am na solo. booy bi nee na grand frère nga moo tax affaire yooyu mooy loolu loo wax. waaw non kii sama wax ak moom du bëri. Mandiaye wuyul jàkkaarloo leen. kii sama wax ak moom du bëri. waaw parce que xam nga rek fu jëf war moom wax waru am fa sans place quoi te kii sama diggante ak moom jëf rek moom a ci war quoi du ay wax wala dara. waaw. lan nga bëgg a wanewaat. waaw li ñu bëgg a wane lenn kese mooy xam nga li ñu war quoi ci làmb. waaw dafa am loo xam dafa am foo xamante ne dañ fa teg suñu bët war fa dem ci làmb amoon ay dog-dog ak ay jafe-jafe ak ay tolof-tolof yàlla nag mi dara teewul aussi tamit xam nga xëy na am na yu bëri yoo xamante ne sax mënuñu nekk fii di expliquer mais am na si loo xamante ne aussi tamit xam nga ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax di ñaan yàlla rek le 14 juin yàlla suturaal ñu may ñu si ndam. Baye Mandiaye. waaw Modou onze billahi mina sheytaani rajim ginnaaw ma sant yàlla julli si yonent bi sant samay ñaari waajur di ñaanal sama yaay gudd fan ak wér. waaw di nuyu Fadam maa ngi lay si ab baax di nuyu Baye di ko ñaanal jàmm quoi Modou respect maa ngi lay si ab baax di nuyu Rte de suñu kilifa. Cheikh Super jamono xam nga ak Dugar Macha ak mbër yu toog fi yëpp champion di nuyu Perez. maa ngi siyaar ñëpp di nuyu Malick Ndiol ak waa Guédiawaye ak Pikine ñu fi ñëw ñëpp ñu ngi siyaar ñëpp. di ñaanal ñëpp jàmm quoi. xam nga adversaire bi est-ce que. kii dafa doy waar de. Double waaw man moom supporteram laa woon nag quoi su ma waxee dëgg rek bàcci alxuraan. lu la neexoon ci moom. waaw temps yi muy def Rosa beeg yooyu Iba Mar wallaahi dama ko daan supporter de. ok mais sant yàlla quoi yàlla def na xam nga koo xam da nga ko daan supporter yàlla def tey nga dem ba war a bëre ak moom. du ma ko dépassé nag du ma wax dara xam nga luy déborder quoi. waaw mi ngi bëre ak Modou sama yaay dafa ma fekk may naraw keroog sama yaay. wallaahi mu fëgg bunt bi mu fëgg ma quoi boobu maa ngi naraw na ma Baye Mandiaye ma ne ko waaw mu ne ma mbaa yaa ngi interne ma ne ko yaay booy maa ngi interne bu baax mu ne ma liggéeyal de wax ji bëri na. Modou sama yaay damaa yaakaar. billaahi. oui ma. Double Moteur. waaw. maag yow ko ëpp doole. waaw. ku dàq bëri ku ëpp fit. ku gën a daj coono ku gën a liggéey. yal na la yàlla may ndam. incha allah. Baye Mandiaye am nga fit de Baye Mandiaye. Baye Mandiaye fi nga dugg garaaw na de Baye Mandiaye. Modou kii maa ko bu doole fuuf. Double. wallaahi. waaw loolu bis ba lay leer xam nga nee naa la wax andiwuma fii quoi xëy na nag donte wax moo tax sax ñu ñëw fii nii mais xam nga rek li ma war ci làmb du ay wax quoi wax dëgg yàlla xam nga moom bu taxee fii naan moom bu doole loolu daa bëgg lu neex ay supporteram wala ay mbokkam rek. loolu amul lu ma si débat. Mandiaye wuyul. te xam nga làmb ban problème la am fii dafa waroon am comme salle musculation wala sport am fi marque yi ñu tegal ñu poids ñu chargé ko. ma wàcc du wàcc wallaahi ñu tegal ñu loo xam foofu doole fa lañ koy xamee liggéey. yow da nga yëg sa yaram ne yaa ko. Modou dama am doole wallaahi macha allah nag. loo nga yëg. Modou du ma taxawaalu damay teel a yeewu teel a te bëgg li may def nag gàtt tànk loolu wallaahi Modou sama yaay maa ngi koy wax à chaque fois gars yi dégguñu ma dama ko war a génne situation yi quoi. saa yow doole xajul sa yaram yaa ngi wax rek boobu ba léegi. ñu ñoo la ëpp yërmande. teel micro bi waaw double teel micro bi. nga fi affaire de yërmande moo fi amul. loolu laa bëgg nga def ko sa bopp bi. ba ngay waxal rek ngay wax yërmande boobu nag ngay nax. waaw Baye Mandiaye ngay waxal ngay wax yërmande dama laa laaj de. yow ma ngay wax yërmande xam nga lu may doyee yërmande. yow ma dàq la bëre yow ëpp la fit gën la doon xale fuuf daan la supporté ñëw di bëre ya nga may wax yërmande. li ngay wax yëpp dara du si dëgg. wóor na alxuraanu karim. yow koo bëreel nii ngay waxee. ñang baalu nii nga daan waxee. koo taxawal yow xale nga ci kanamam. yow moom doo doon mag mukk tàmbu nañ ko ci yow garaawul quoi anyway. mais Baye Mandiaye ndax Double Moteur du arrière ndax par exemple bu combat bi taxaw du arrière wala du arrière. maanaam kii damay dox si kaw. wallaahi da ngay dox ci kaw Double Moteur kii damay dox si kawam. Double bu booy bi ñeme na la nag. loolu. kii yaa baax rek. kii li mu wax ne gëmu si. Modou kii yow fii la koy waxee fii. yow benn kii la nga am yow xaw moom benn loxo lay naaxee di plaqué man sama ñaari loxo yëpp day plaqué. Modou kii maa ko waay Modou yàlla baax na quoi bañ yegg si. yàgg tuuti quoi soreetul. sa benn loxoy plaqué. la ka doon soreetul jarul wax ji di bëri. Modou ma duma la duma
yow koo mos a duma yow dañ lay dóor chaque jour xool sa kanam bi yow boo amoon doole sa kanam bi du toj xoolal fii ñu fi toog ñëpp kenn kanamam toj yow da ngay forcé di liggéey ak ñu lóopu doole moo waral booy rek bul yàq laa mujj de mootul def loo xam da ngay am blessure ñun dañoo pare démb tey léegi nii dañu bëre ak yow wallaahi léegi nii dañu bëre ak yow bàyyi sëñ Fall du lu may taxaw fii di wax li ngay def nii sa baaxu maam la del wax rek ah mais bu ñu xas ñun ay géwal lañu ah man am si faire quoi géwal pire la waaw garaaw géwal laa bu baax a baax loolu del wax rek del wax rek mais li ma lay wax nii loolu laay def léegi day am xeex la 14 yaa ko dul bëre da ngay damay xeex damay bëre wallaahi kii du xeex yow doublé du xeex Fadam yéen a ngi toog di déglu ah ki dama koy bëreloo ba mu bàyyi bu ko fi xaaree moom dama lay bëreloo ba nga bàyyi xaar ko fi rek incha allah man kay damaa jaax man kii mooy gën a yombale jël bu yomb laa koy daan Fadam kii jël bu yomb laa koy daan del micro bi xam nga c'est normal moom c'est normal quoi nee naa la lii baaxuma am la da ngay may loolu noonu waaw ñun xam rek waaw wax waruñu quoi dafa am loo xamante ne wallaahi azim du ci def dara barki Seydina Muhammad la 14 yàggatul la 14 juin yàggatul waaye kii du xeex. Fadam kii ban danger moo ne si moom ba man waruma xeex ak moom léegi yow dama lay laaj ban danger lan la yow yaay kan yow la 14 nga xam dama laa laaj yow yaay kan la 14 nga koy xam la 14 yow yaay kan ba waruma xeex ak yow bëre ak yow 14 nga koy xam waaw bàyyi ma waaye la 14 nga koy xam laa la wax aja ñu bàyyi leen yow bu si ko nga xam ne maa la bu doole ay fii laa la ko waxaatee sama yaram doo si gis dara lu ndoxe mu la rombee daw yow di ma geesuwaat fii laa la ko waxee ñëpp di déglu yow bu ma la rombee wan la ginnaaw daw di nga xam ne am nga combat waaye waxu comédien ngay wax baax na wax naa ko say morom dégguñu ko yàq naa ko say morom yow dégguñu ko bu ma la rombee daw dañoo bëri si combat bi yow soo taxawee fii di wax ay waxu doole yow bu ma la rombee waaw yow ban doole nga am yow ban doole nga am yow yaa waxu doole boobu léegi ana doole bi ne si yow dama ne yow yaa waxu doole boobu léegi boo taxawee fii laa la wax yow sa morom yëpp dañ laa daan boo taxawee fii di insisté boo taxawee fii di insisté yow Kane da laa daan boo taxawee di insisté ci affaire de doole laa la wax yow sa bopp ngay nax sa morom yëpp la daan ngeen da nga am doole waaw la 14 yaa ko dul sa morom yëpp dañ laa daan Bala waaw bàyyi ma waay sa rakk ngay dajal dinaa la duma daan loolu mënoo ko bañ wóor na alxuraanu karim la 14 sa rakk ngay dajal dinaa la duma daan la duubul waaw bala 14 incha allah te nag yow du bëri dëggal sa bopp de loo mën si man defal yow neex naa ma dëggal sa bopp dëggalal sa bopp man du ma la reculer nii centimètre du am incha allah kon lamb ji gaaw la ñuy bëri amul benn problème wallaahi azim moo si gën a gaaw dama laa xam ba may xale laa lay supporté li ma lay wax waxantuuma baa nga waay li ma lay wax nii waxantuuma waxu dof ngay wax wallaahi waxu dof ngay wax duubul ay waxu dof rek ngay duubul kii xam na ma bu baax ay mbokk waxu dof ngay wax dama ne la ba may xale liggéey pompier ay waxu dof da daan taf say photo yow di la supporté ba ki leew dof ngay wax laa billaahi wallaahi say photo yaa ngi mot jabu yoof dama daan taf seen photo nii place bi may liggéey di leen supporté waxu dof ngay wax laa wallaahi mais yow xam nga da nga am mal sa communication déglu ma sa teel da nga yëkkati micro bi ñu ngi dégg li ngay wax waroo ma xas kan moo xas man dama laa bëggoon di la supporté wallaahi dama la daan supporté on passe toog nañ mag caatu rëbës toog nañ moo fee Gambie laaj ko boo moom boo déggantee tey laaj ko dama daan wax si yow lu bëri da nga koy laaj ñu nekk maag moom ay xale yu ndaw di fa internet man dama la daan supporté mais loolu noo nekk fierté ci yow mais dama daan bëri ma lay supporté wallaahi du question dara du damay jaxas du dara mais dama lay wax yow xamoo li nga war a wax ah kon t'inquiète parce que li ngay wax amul sens booy wax da ngay wax bu am sens aja mais dama xam ne dama la dem supporté loolu lay déranger aja ah mais kon correct looy ji dama ji aja double wooteel ñu bàyyi leen ngeen woote double moteur nee na mi ngi woo Moustapha Ly allo parabrise nee na mi ngi woo Ahmed Seck Saloum automobile Lay Fall Difoncé Tamba Difoncé Mambay Gueye Fra Auto Père Amidou Assar Père Amidon Assar pièce détachée nee na mi ngi woo Pape Gaynde Lat Bopp nee na mi ngi woo Tafa Saliou coach mi ngi woo am coach Malika Pascal Bassène Do sérigraphie Papa Lay Modou Diagne Cheikh Anta Ibrahima Seck Cheikh Mbacke Ñaa Cheikh Poulé mi ngi woo Ndir Amérique ak Pape Ñaa Amérique waaw aja profité aussi tamit xam nga ñi nekk ci prison bi 100 mètres sama gars yi nekk foofu noonu yëpp maa leen di ñaanal jàmm
waa chambre 43 waa chambre 48 waa 43 nag ku ci mel ni Sakorika ak sunu père Ndouk chef de chambre xam nga ak Jaata gars yi nekk foofu noonu yëpp ma ak Famara ak waa Campenal Jogo maa ngi koy siyaar di ko bégee bu baax a baax a baax ak gars yi nekk Campenal bi yëpp ak Matar Sall ak ñoom Pablo sama gars yi nekk ci. jaajëf si 100 mètres bi yëpp maa leen di ñaanal jàmm di leen ñaanal tawféex. aca wooteel di ñaanal bébé jën bu baax a baax a baax. jaajëf yàlla defal ko jàmm yàlla génne ko foofu mu nekk. macha allah. aca wooteel Modou maa ngi sant yàlla bu baax. wooteel waaw di ñaanal Ndiaye Doos sama rakk la dafa am combat mardi di ko ñaanal ndam di félicité papa boo jëlee dama lay félicité di la félicité bu baax di encouragé Liss Ndiago tamit sama gaan quoi. moom xam nga. waaw damay woo Modou Matignan di masaw aussi tamit Modou Gueye di ñaan yàlla suñu borom génnee ko fa. di woo Mati bu Abdou Salam Mbaye maa ngi lay woo bu baax a baax a baax di woo As bu Cillo Sarr xam nga maa ngi woo Baba sama mag di woo ñoom Thierno Mbaye Bayel Malick Ndiol Mouha Sina Beur xam nga ñoom Ndiaye Abdallah Nourou xam nga Alassane Badj Seras maa ngi lay woo bu baax a baax si combat bi di woo waa Bagdad gi yëpp maa ngi leen di woo xam nga sama tooma Baye ma Ndiaye bu ndaw xam nga waaw képp ku nekk Bagdad ak Géejawaay Ñetti Mbaar Ceddo Jàmbaar ñëpp maa ngi leen di woo. liste bi. liste 3 la rek. yaa ngi comprendre. maa ngi woo Géejawaay ga yëpp di wax ngeen ñëw xam nga dooleel seen ay doom quoi yaan yàlla suñu borom suturaal ñu xam nga. ñu dem. waaw Modou. waaw Mandiaye. jërë ngoo de koy woo Baye Mandiaye nee na mi ngi woo Tafa Thiam borom défoncé Mbaye défoncé Omar Sy président ASC gën gone tey nee na mi ngi woo Fatma Mbacké borom Gunaas. waaw di si teg di ñaanal xuwaan suñu borom génne ko. baax na nii moom la nag papa suñu borom ak di ci woo waa Baye Thérèse yëpp waa Baye Thérèse maa ngi leen woo ak waa Thiaro yëpp maa ngi leen woo Ahmed Maïga gis nañ sa taxawaay sama booy ñëpp maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. dugg di la ñaanal jàmm xam nga di la wax bu ma la waxee lu débat rek maa ngi jégalu ko lamb la rek jaajëf. macha allah joxal Cheikh yóbbu la Cheikh micro bi. di woo waa Ndakaaru yëpp nag ci combat bi. incha allah di ci woo Ndakaaru bi yëpp. waaw cat ba cat parce que combat bi aussi tamit combat la bu ñu soxla quoi ñu ngi si woo gars yëpp ñu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. di ci woo suñu monsieur le maire tamit xam nga Alioune Ndoye di ci woo Papis Niang Baba Touré xam nga waa global béton du Sénégal aussi tamit suñu papa Birane Lam moom dañ koy sant di ko gërëm moom nit ku baax la xam nga di woo gars yëpp ñu siy jàpp wax Modou maa ngi sant Modou Faye Saldiga di sant waa Diofior ak Dadi bu Sini Barñe ak Sini Barñe ñëpp maa ngi leen di sant ak Pape Sow borom Touba di woo waa Touba yëpp jaajëf Modou kontaan ci yow kontaan ci double moteur bu baax a baax a baax Cheikh Super Jamono